jàmm ci xibaar yi nag dañ koy doxee discours ki nga xam si nag moom moo di président Ousmane Sonko moom mi xam di Ousmane Sonko ginnaaw yëkkati ab discours rek wax rek ci li nga xamante ne si nag moom moo xew ak lépp loo xam si nag programme na ko candidature am bi nga xam si tapp nañ ko muy Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom mi nga xam moo di Bassirou Diomaye Faye nekk candidat bu ex-Pastef yi ñu koy demee nag ci coalition Sonko président ñu ko demee ci coalition Diomaye 2024 moom mi nga xam moom moo di Bassirou Diomaye Faye ginnaaw nag moom mi di Ousmane Sonko ban ko rëkkalee ci li nga xam si ne moom moo di élection yi nag instant bii nii rek élection bi nga xam si nag moom lay dem élection présidentielle 2024 ci turu Bassirou Diomaye Faye nag ci pour candidature am rek lay demee moom mi nga xam moom moo di Ousmane Sonko ginnaaw nag moom lépp lu mu mën di def rek dina fi teg li nga xam si nag moo di plan boo xamante ne si ne nag dina bokk ci élection présidentielle yi 2024 Ousmane Sonko.